Mazar TV. Mazar TV. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من إلى بعد الزيارة إلى بالو حق دينكو بال ñaan yalla bool ñu jéggal ñaan yalla jéggal ñu suñuy bakkar ci li nga xamni mom moy wéru koor bu tedd bi ci wéru sel wi waye xamna mbokk yi dañuy ñëw rek ci sen chaîne Nazaf TV di len présenter film bi nga xamanteni ci mom mo dellu ci walu hayatu rasul waye la siyama hayatu sayyidina Umar ibn Khattab lu dellu ci walu dundu ko Umar ibn Khattab li nga xamanteni ci ni mom moy ñaarelu khalifa ci nga xamanteni mom moy nabi sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamne mom la ci dakantale al Faruq والذي فرق بين الحق والباطل مم ليغا خامني دا dugg ci islam di tekkale li nga xamni mom moy digënté deug ak li nga xamni mom moy nen waye ki nga xamanteni ci ni mom moy sen mbokk bi len di diktal ci film bobu di len ko fassiyene taxawal insha Allah defal len ko ci wolof waye defal len ko tamit ci firi bu jaar yoon insha Allah bañ mëna ko dégg ba nit ñi xam kan moy Umar ibn Khattab waye lan mo nekkon liggéeyam ci islam waye lan mo nekkon taxawayam ci l'islam waye tamit xamaale ci li nga xamanteni mom moy dundu kentu sallallahu alayhi wasallam bi mu nekké Makka ak ginnaw bi nga xamni dem na Madina aji bako yalla defale li nga xamanteni mom moy fatu Makka kérok bi nga xamni ci la mujjé wacce ay bu ñuy wax al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina yakarna itam film baangi non ci sen kanam mom moy bandu annonce bi inshallah fas nañ yéene and ci ak yeen ci wéru koor bi ak sen mbokku Mor Talla Sarr ñu gën ko xam ci Talla Sarr bu neex yalla inshallah wa akhiru da'wana